solo kat sangam kat
wóor la ku ñu mën a nangu xaddisam. Buñ nee ku laa seqa mooy kii ku wóor la ñu mën a nangu xaddisam. Buñ nee ku laa baay diw dafa baay kenn waxul nangu xaddisam. Masala mu am ay alpha ay baat yoo xam ne nag dafa di guddoon lu mel ni solo. Mu am ci baat yoo xam ne nag dañu mu féete taw sax baat yi nga xam ne mooy wane ne diw ku wér la. Masala buñ nee diw seqa la mooy kii ku wér la ku ñu mën a nangu xaddisam. waaye buñ ko doublee ne siqatun siqa mooy kii ku wér a wér la wala ne siqatun sat moom nag loolu la ko Imam Zahabi daal di waxal. kon wax na ne borom xam-xam bu màgg la. kon kooku mooy Imam Tahawi. léegi di jëm ci téere bi téere la boo xam ni borom xam-xam yi teewoon nañ ko bu baax. waaye am na ay borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax comme tablette bi fay na ñu continuer naan ca am la. léegi borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax ci téere bi. bokk na ci Imam Tahawi jàpp nañ ne téere bi daf koo tali ci madhhab bu ahlu sunna wal jamaa. mooy da koo taali ci pas-pas bu wéré. parce que bu ñu waxee ahlu sunna wal jamaa bul def sa xel ne benn groupe la wala ay nit la rek ñu nekk seen roppo di am la ñuy dund. ahlu sunna wal jamaa mooy ahlu lislam mooy ahlu l'aqida sahiha. loolu mooy ahlu sunna wal jamaa. léegi dañ jàpp ne téere bi kon da koo def ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mooy pas-pas bu wér. donte ne am na yeneen borom yi xam-xam ci yeneen yii yoo xam ne dañuy woote woone téere bi nekkul ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. mais ñoom ci seen i pas-pas la nekk. parce que dama am Sukki ñëpp xam nañ ne Shafi'i la. waaye ci wàllu pas-pas ñu ngi doon dellu ci ngir bu ñu waxal Ash'ariya ci ngir Al-Imam Abu Hasan Al-Ash'ari. tayib moom dafa doon wax mu ne al ayma al arba'a kanu ala aqidatin waxida wa huwa ma farrahu al imam abu ja'far al tahawi. mu ne mbooleem borom xam-xamu ñeent ngir Imam Abu Hanifa Nu'man al imam Malik ibn Anas ñoom Shafi'i Ahmad ibn Idris ak imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani. mu ne ñoom ñeent ñëpp ci benn pas-pas dañu nekkoon te mooy li nga xam ni Abu Ja'far al-Tahawi wax na ko ci téeréem ba di al aqida al-Tahawi. te moom kaana Ash'ariya. kon li mu bëgg a wax mooy al a'imma al kibar di borom xam-xam yu mag yooyu nga xam ni ñoom ñooy jiitu ngir yi ñeent ngir yi. li mu bëggoon wax mooy ñoom ay yàlla ay Ash'ariya. li tax loolu mooy dafa am benn jaxas bu am ci téere moo taxoon mu wax ne téere bi dafa am ay mawaqi ay station yoo xam ne foofu ñu taxaw ci xaw ma nag ndax waxtu dina ko may. mooy noonu léeg-léeg ni mu tartiibee téere bi ni mu ko toftalee jëfandikoowul borom xam-xamu ahlu sunna yi ni mu daan toftalee seen téere mais dafa jël toftalinu Ash'ariya yi mu jëfandiko. loolu lenn la. beneen bi mooy léeg-léeg mu jëfandikoo ay baat yoo xam ni al Ash'ara ñoom ñoo koy jëfandikoo. kon muy wax ne masalan a'malu ibadi kasbun lahum baatu kas ahlu sunna wal jamaa lañ koy faatee ko bi da koo jëlee ci Ash'ara. xëy na sànq ba léegi maa ngi wax Ash'ara. al Ash'ara kuréel la boo xam ni ci seen wàllu doxalin ak seen i usul mooy seen i base seen i règle dañ cee wuteeg ahlu sunna wal jamaa. mooy dañ cee wuteeg ni nga xam ni noonu la asalafu saalih daan doxalee saxaaba yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngee ci seen école. ki nga xam ne moom moo ko créé mu ñu wax mooy al imam Abu Hasan Al-Ash'ari. moom ci man dafa am Shafi'i la. loolu moo tax ñu bëree bëri dañuy wax ne ahlu sunna wal jamaa mooy Al-Hanabila. dañuy gis ko ci ay jàngale dañuy gis ko ci ay téere. ñu ne Al-Hanabila mu ahlu sunna wal jamaa. li ko def mooy al imam Abu Hanifa dëgg la ci ahlu sunna wal jamaa la bokk. waaye tëmbalal nañ ko ay wax yoo xam ne daf ciy wuteeg ahlu sunna wal jamaa. lu mel ni masalatu alquran kalamullahi wala makhluq. alquran waxu yàlla la wala dañ koo sàkk mbindeef la. foofu moom ci tàmbali mbiram la wax ne alquran makhluq. loolu parce que boo xam ne parce que ku baaxul sax bal borom xam ko dañuy wax ne kuuf la. donte ne faayeeku addaaye ko nu kaafiram ndax al insan qad yaqaru fekku fi wala yaqawal ko fa alay. mooy nit mën naa tuddeewoo loo xam ne kii ko la fekk moom du nekk yéefe. ala ku ne xam ci tàmbali mbiram Abu Hanifa dafa wax ne alquran makhluq. da wax ne alquran dañ ko bind. taalibam bu mag ba ñuy wax Abu Yusuf
nga xamné borom téré bi sax dina ko tuddu ci kanam dafa né man ma ko munawara mom Abu Hanifa lu nekk di munawara ak jiir la tollo juróom benn weer ñu génn ko lu ñaar fa kharajna sawiyan ala anna qur'an kalamullah mu dem ba kon Abu Hanifa dellu ginnaaw ci wax boobu nga xamné motax le imam abdullah ibn ahmad ibn hanbal talika ci bani sayyid as-sunnah lu ci bare bare dafa don radd kalam abu hanifa don tane ak ko xam kay wax nañ ne delu na ci ginna ala kulli hal kon ñu xam ni abu hanifa dafa don wax ni alquran wax lu lol la la leen ni tamit mo moy bobu nak mu dina delu ginna manam lam yu ala ala delu ci ginna bobu nak nga xam ni dafa lay ko ci mo ci buntu al-imaniyya manam musamma iman lan moy ngum yalla deug leen Abu Hanifa dafa won wax ni al a'mal la taqulu fi musamma iman al a'mal la taqulu fi musamma iman moy jëf yi bokku ñu ci diir ngam yalla manam nit ki su fekkante ne dafa def ash-shahadata mu fas ci xolam ne mu ko gëm yalla da fay nek mu'min kamilul iman te ñun ñu xamul ci ahlus sunnah wal jamaa moy lan moy la iman ha qawlun wa واعتقاد وعمل اولئك يقين اعتقاد بالجنان وقول باللسان وعمل بالاركان ها موي لاي فاتي في الخول ديكو واخ سلام بروم ديكو جيت في نجير كون العمل عند اهل السنه والجماعه داخل في مسمى الايمان يب في اهل السنه والجماعه في ديكو في مسمى الايمان ابو حنيفه مولا نيكي واخ مرجع الفقهاء احنا كني دي مرجع الفقهاء ye ci walu fekkene ñoom ci ahlus sunna wal jamaa ñoo way walu pass pass nak ñoom ñoy al murji'a al murji'a ñoom li wax ñoom lañu wax ne al a'mal la taqulu fi musamma al iman ñoom ñoy wax ne deug deug jëf bokul ben yoon ci ngam yalla mo tax ñoom dañ doon wax ne la tanfa'u wala la tadurru ma'al iman ma'siya kama la tanfa'u ma'al kufri ta'a ñu ne ki wé di yalla su nekkon ki bësu ba di jaamu yalla est ce jaamu da koy jëri ngeneet ila la tanu tamit ki nga xamni dafa gëm yalla su doon moy yalla ci bëss bo moy yalla ay dafa wax du wacce iman te ñun duñu xamal ci ahlus sunna wal jamaa moy ali iman ya ni duwa ya bu amna ali bari bari yo xamne daf koy daf koy wala ya dal alladheena amanu iman ci alquran ak yeen ak yeen ak ko li gëm yalla su gëm yalla da fay yow te ci suya bay ñi def ci lay yow ko ala ko le xal kon lolu mo tax mama bu hanifa ñu bare bare la ci ñu ko top bañ ñëwé ndax mo mënu ñu wax né dëgg la amna lu mu feewal ak ahlus sunna wal jamaa way ñu gunté la kon pass passu né jëti du ñu ci musamma iman bokku ñu ci ngam yalla jëti bokku ci ngam yalla loolu ñu ci rafa délu ci ginna waye loolu mënu ko kuy jigal ndax mo mënu ci la won tollu won na ci rutba bo xamné ci daraja bo xamné ci xam xam mëna ci ha kon mo loolu ko gëné ci ahlus sunna wal jamaa abadan mais ñi nga xam ne jëm ñu ñëw ci ginnaawam topp ko ne ñoom ay ahnaaf lañ ñoom nag dañoo aha yaaka ci wàllu qiyaas ak wàllu xalaat Abu Hanifa wax nañ ne fi mu nekkoon ci arab ak sëriñ sax yi ko doon jàngal bariwuñu woon ay xadis comme Malik ibn Anas nam nekk yowoon maak sëriñ bi nga xam ne si moom la tuxalee pas-pas bi di pas-pasu ne jëf yi bokkuñu si ngëm yàlla mooy Hamad ibn Sulayman al Kufri talibé won ci Ibrahim an-Nakhai léegi ñoom ciara ni hadis yi meloon Makka meloon ko Madina nga xam ne sahaaba yi bari dañ faa nekk toogoon di tahdis melul woon noonu ca buufa ci arab gis ne kon bii ak muy amat woon maa def tun ci wér Abu Hanifa day am quelque hadis de qiyas am na benn hadis hadis boobu mën na cee sukkandiku àtte ci fukki masala xëj Imam Malik ma nekk Madina moom day am ci fukki masala yi bu nekk benn hadis bu koy wax ñooñu leen tuddee madhabu ahlu lhadis ñu leen tuddee ahlu lhadis mooy ñan mooy waa madhabu Malik moo tax même ba léegi ci wàllu pas-pas ñi nga xam ni ñoom la seen borom xam-xam gën a gëm ko ci alquran ak sunna mooy xanaabi lay dox ci maliki yee loolu kenn lañ ko layoo ci kanam insha allah Abu Hanifa kon nekk ci arab nekk ci kuufa teg si fa moom bariwul mu jëfandikoo qiyaas bu bari muy wàllu xel borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ñëw ci ginnaawam askanoo ci madhabam nag comme ñoom dañoo taasu ci rek mu usulul fiqh usulul fiqh nga xam ne lu ci bari ay aqliyaat ñuy jëfandikoo usulul fiqh mooy xam-xam bi nga xam ne ci dañuy sukkandiku pour xam li ñuy tuddee ak fiqhul islamique mooy jurisprudence islamique
xam xam bi nga xam ni masala ma lay wax ne la buñ ne waaxee mu fara mooy taxawal leen julli kon dañuy gis ne taxaw julli taxawal julli farata lay doon mais yàlla subhanahu wa taala santaane la yeneen santaane yoo xam ne nekkul farata kan moo la wax ne la yàlla santaane bi mu santaane farata la ak santaane bi mu santaane ko le nekkul farata sunna lan moo la mën a jàngal loolu wayra halantum fastalu ñi nga xam ne ñoom ñooy aj yàlla subhanahu wa taala mu ne bu ngeen summee seen armoire yi jam leen ngeen rëdd bi fastalu fi'lu amr la mooy verb la bu ñu conjugué ci impératif ci mode impératif mooy def leen kon yàlla daf leen digal ñu dem rëdd bi est ce que farata la ku aj ba noppi summee seen armoire rek nga dem rëdd bi est ce que farata la nit ñi taxawal julli juróom naa wax farata la te pourtant ñaar yëpp ñoom ñoo bokk martaba ñaar yëpp yàlla verb la utilisé yoo xam ne dañ koo conjugué ci mode impératif mooy def leen ay ordre kan la wax ne la bii farata la bii du farata loolu ay usul la xam nga léegi nag borom xam-xam yi nga xam ne dañoo fóotoon ci xam-xam boobu dañ doon jëfandikoo ak nii yaa mooy mbir yoo xam ne seen xel lañ ko doon natt ñoom bu ñu ñëwee xool madaab yi dañoo gis ne madaab Abu Hanifa mooy madaab bi gën a dëppoo ak ñoom seen doxale moo tax ñu bari ci moo tax da ngay gis ne kuréel yi mu dëkk ahlu sunna wal jamaa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawal ñu ci ëpp ay ci madaab Abu Hanifa lañ ko lu mel ne imaam al maturidi Abu Mansour moom ak xanaas bi la wax te madaab bi nga xam ni mooy al maturidi ya ci madaab yi mu dëkk ahlu sunna wal jamaa la bokk kon Mohamed Ibn Tawam ñi nga xam ne ñoo ñu al tawami ya ñu tuddee al mutassima ñi nga xam ni wala al mushabbiha ba tey dañoo koy tuddee dañ doon méngale borom bi tabaraka wa taala ay jaama bu ñu waxee ne yàlla masalan moo wax ne am na loxo duñ ca yàmbay dañuy wax ne yàlla am loxo bu mel ni loxo nit ñi masala dañ doon def tash bi ñooñu ñu bari ci ñoom ci madhab Abu Hanifa la ñu kon boo xoolee al mu'tazila masala ñi nga xam ne ahlul i'tizal la nga xam ne al mu'tazila ñoom ci texte sharia yi lépp seen xel la ñuy jëfandikoo ñi ëpp ci ñoom ci madhab Abu Hanifa la loolu moo tax borom xam-xam yi di wax ne madhabu Ahmad ibn Hanbal mooy madhabu ahlu sunna wal jamaa ndax madhabu imam Abu Hanifa keno yi nga xam ne ñoom ñoo wutee ahlu sunna wal jamaa ci lañ bokkoon moom Abu Hanifa sax am na lu ko jamee ci loo xam ne bokkoo ahlu sunna wal jamaa nga ñëw ci al madhab al shafi'i Abul Hasan al Ash'ari yi nga xam ne madhabam mooy madhab bi gën a siiw tey ci kaw suuf di wutee ahlu sunna wal jamaa moom ak shafi'i la woon ak shafi'i la woon ci biir al madhab al shafi'i daf ci am ay keno ay tàngam yoo xam ne ñoom ñoo doon tanzir maanaam ñoo nekkoon ñi defal théorie al madhab al ash'ari pas-pasu ashaara yi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy ñooy woote jëmee ci di ko defal tanzir keno yi ci madhab shafi'i lañ bokkoon ñu mel ni masal imam Qurani imam al Juwayni nga xam ne moom tàngam la woon ci ashaari yi teewul dafa daan wax ne dafa jàppee ne farata la ara ala kulli musallafin an yatamadhab madhhabi imam shafi'i kon wax ne farata la ci bépp mutallaf mu jàpp madhhabi imam shafi'i gis nga loolu moo tax kon ñoom tamit seen tàngam ñu xaw a sori ahlu sunna wal jamaa al madhhab al maliki ñoom ñoo gën a mucc ci loolu doo gis benn tàngam ci al ashaara wala ci al mu'tazila mu wax ne la maliki la donte nag awaam yi bëri na ci ñoo xam dañuy askanoo ci madhhabu imam abul hasan al ashaari même ba ci biir madhab imam al hasan al ashaari dafa am ñu si ñëw doon ay mutaakhirun doon ay nit ñoo xam ne dañoo mujjee ñëw wuuteeg imaama ci boppam ndax moom ci tàmbali dafa ñu wuuteeg ahlu sunna ci ay sifaat mooy ci malataan la borom bi tabaraka wa taala daawu ko saxal da ko daan daax mu dem ba ci biir prouver que ne madhab ahlu sunna wal jamaa mooy dëgg mu dellu ginnaaw taalif benn séeréer tuddee ko al ibada fi usuli diyaana daanaka mbir yi mu ci doon def yëpp daf cee tuub ci téere boobu donte ne am na yenn sew sewaan ci des xëy na bu ñu amee jot daal di koy tudd ala kulli xaal mu dellu ginnaaw ñu ñëw ci ginnaawam di askanoo ci madhabam sax dañoo wute ak moom comme ñu wutee ak ahlu al madahib al arbaa léegi nag soo ñëwee ci al madhab al hambali di madhabu imam abu hanifa al nu'man imam ahmad ibn hambal al sheybani moom li tax ñuy jaawale madhabam ci dëkk ak madhabu ahlu sunna wal jamaa li ci dëkk mooy moom kasrat aqaliluhu fi al aqd al islami sahih maanaam ay waxam ci pas-pasu lislam bu wér dafa bari dafa dasaaro boo xoolee fitna bu xalqi al quran kan moo ko dund fitna bi nga xam ne dafa xewoon ndax al quran
dañ ko bind ñu nekk la ko ñu ñëw wala wax ko yalla la manam wax melokaan borom bi tabaarak wa ta'ala ni ko dund ma rahmat ibn hanbal mo amul sabar mo def ben tayyo la ko doon wax mo rahmat ibn hanbal bu dul mu ñëw bi daf koy ñëw comme ni ben nit bi mu ñëw ay nat yu ko dal mo ne kon dina yoy jox mo kon dina dal ginnaw mo ne ko dund mu ndax umma ben bis amna ñu bari ci ñu doon nekkal xeyna ay borom xam xam ma ñu len ni ay ma Shu'ba ibn Hajjaj mom bi fitnatu al-Qur'an tambale mom dafa jëfëndiko liko l'islam may ndax l'islam may la bu nga rédé sa bakkel la wax lo xamni té la gëm nako après ko démé nga dal ko illa mo ko ko fal bu mo so ñu bi ma dafa jëfëndiko la wax mu fay ak Ahmad ibn Hanbal ci biir la wa li ngay def ni xamal na l'islam may la ci biir way parce que bobu ñun ko tej door ko door yi metti diko waje gënë waat ko door ko ci kanam ñu muy imam bu mag Ahmad ibn Hanbal ne ko tay xamna ni l'islam may na gënë waay ma wax ne al-Qur'an min leeku yalla bu ko defé ñu bay mu ko ci jàngé mu ne ko waye xolal ñaata jinnit ñoo ñoo nekk ci biti tim nekk mu ne ñoo tay ni suma waxé ne al-Qur'an do ko yalla ñu leeku yalla ba ëlëk yoom xiyam ñoo ñu sant ci lan la leen di wax kon ñoo ñu doon xalaat moy al-umma lolu mo motax ay waxam dafa tassaro ci pass pass l'islam bo xamantene ni ci buwel la lolu motax ñu bare bare tamit ci ay andalo won nek ay talibam ñu bare dañu dëkk ci al aqida islamiyya as sahiha ala kulli hal kon lolu mo moy li nga xamni fi waro nañ ko xam ci al madhhab al hanafi umma bi nga xamni borom tere bi riyad dara nañ xamne ci la tari tere bi ñu xam tamit lolu sahabi bu bopam ne nek nek da fay jëfëndiko ay baat yo xamni ahlu sunna wal jamaa fen daay ci ko jëfëndiko motax amna ay ashaara yu fi téré bi ci ñoom seen mal tax ashaara yi japp ne mo ci mal tax ashaara la bok amna ay waaturi ni yé yu jël téré bi fi di ko ñoom ci seen mal tax amna ay mu'tazila yu jël téré bi fi di ko ñoom ci seen mal tax fi nak bi nga xamni mo mo ci gëna mëngo fi ahlus sunna wal jamaa moy sharh ibn abd al-aziz al-hanafi moy ta xam ko la ko tax ci ci ma tax ahlus sunna wal jamaa na koy kon ko lolu ben lay tay rawon ñu dugg ci tegal kon lim ñu ko wax moy alhamdulillah rabbil alamin قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي في مصر الحمد لله رب العالمين من قبل لكم سنت برم بيرنيال تخصيص بنا حمد الله الحمد جعلنا في تخصيص في كوتل إن قال العلامة علامة ما يبرم قم قم بمجبي وقوله بعد لبوا خمد لفا أمتاع وقام قول لجي وقال lu tax ñu def kitab moy moy wa fi la mubala la wala taawu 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 ko ñu waxe da da'i moy wote ka ñu ko lan da'i ñu da'i ay wote ka ku bu mag la allah lu allah wala alim ni allah ko rox xam bu mag hujjatul islam ko xamni lay na ci diine amna ko xamni tollu na ci islam ko xamni layla ci diine nekul baat go buñ ko def nga ñak ñeen no ay baat yo dede am shaata ay dana wax ma suma jange ben masala degg mu ma gis ci waxu malik doyna mu jël waxu malik suma demé ci borom bi subhanahu wa ta'ala ma ko malik mo mo ko ni lool doyna lutax parce que xamna ne malik tollu na ci waraq ko xamni bu waxe ben wax kew ko ci banne ko matena kew ko ci banne ko matena mais dafa jange ba xam lool kon hujjatul islam Abu Ja'far moy baye Ja'far di ab dakantal ci lo xamne saadat bi l'islam ba lañu wax ne sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ko wax na ne sen doom yi bu ngeen leen jure ko tan leen leen ay kunya moy ay dakantal bala surno bala ko yu bon yi di neub sen tay ji da ngay gis ko ngi koy tuddé su bu baax ci sopp ci doom diko wowe ñu kan xam mais li sunna la won Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi al warra ni def ko moy ko xamni da fay han fay lan da fay yeng ci jaay ci warra
moy takantal ak leral du jëm ci milay min la jaron moy milal kon ci ci tuddu li dox ci gënte l'islam ak nasraniya ak yahudiya bu né akwa moy madda bi nga xamné teggul lu dul ci banexu barké ni suné ni hal moy jamu nihla moy firqa kon soone addi moy al milla soone al firqa moy al nihla kon lool moy nek digënté al milla ak wal nihla li ko posé milla moy al nihla wax am dété mi al fisal fil milali wal ahwa'i wal nihla mem amna benen téré bo xamné am ci lool lay wax dédi bour bu imam cheikh askari di al-milal wa nihal dan sayang apa syariah nah Abi Hanifah kon An-Nu'man ibn Sabit al-Kubi kon lalu memuai turam memuai indah nasa yang al-Kubi lah Arabia An-Nu'man ibn Sabit al-Kubi wa Abi Yusuf Ya'qub bin Ibrahim al-Ansari Abu Yusuf mone kon Tariq Abu Hanifah bu gunamak Mon at Abu Abdillahi Muhammad ibn Hasan al-Shaybani ñeñu ñu may fa pass ridwanullahi alaykum ajma'in yalna yalla gëreum lay kon loolu la di tek suñu ne ridwanullahi ño xamne nekul sahaba nekul khabar mais inshallah li ci dara ant khabar inshallah moy so ne khabar moy da nga joxe information ñu ne ridwanullahi alaykum ay yalla gëreum na len bono mais so ne ci sahaba yi ridwanullahi alayhim moy deug la yalla wax nako ci alquran la hadra radiyallahu anhu soone yadi nu nabi mo ni diine wo ñeesan borom
Nah, soalnya dia lah, benar ni. Maka belum dah ada cara bayangkan cina aku ah, mungkin dia ni soalnya ben harga ben aksan muiak tu dek, boleh benda buaya lah, bukan awak muiak tu dek. Limit tekan benda nak aku lu fitah ke bintang ni. Mungkin waktu lima pas kira terlihat lah. Mu'taqidina nek ñu xamni aji fas dañuy doon bi tawfiqillahi ci jappal go xamni borom bi tabaaraku wa ta'ala mu ñu koy jappal liñ ci wax moy lan inna allaha naka yalla wahidun kenn la la sharika lahu amul bokkar yalla kenn la amul bokkar loolu mo daana ko ci andu sunna wal jamaa ko def lu wé ci ngeen yalla kenn la amul bokkar qul huwallahu ahad allah subhanahu لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله واحد لا شريك له يلا كان لا امر بكر لولو مغلي كي ورا جوك